ngir fas ko yéene waxtaane seq ko ak sëriñ Abibullahi Jatara moom Baye sëriñ Jatara di jàngalekat di boroom xam-xam di gëstukat tamit ci fànn yépp rawatina ci daare Cheikhul Xadim doon ko yor daare alquran di jàngale xam-xam ak alquran di imam tamit tey jii kon moom lañ dalal mu fas yéene indi ay bind ci tomb boobu nga xam ne wax naa ko léegi muy kan mooy saytaane ak ay meloom ak yan pexe la am sëriñ Abibullahi Jatara danañu ko tënkal ci ñetti tomb wala ñeent danañu indil lu mu koy laytaaye ci jëlbeen gi su noppee indil ñu yenn baat yu niroo yoo xam ne danañ ko koy jiiñ moom léeg-léeg ñu koy wooye jinne wala iblis wala yu ni demee yooyu yëpp danañu ko leeral baat yu teqalikoo yooyu te niroo leeral gu wér goo xam ne danañ ko mën a jàpp ak doomu aadama moom ci boppam ni nga xamee ne moom bokk na ci kii saytaane gën a lëjal ndax dafa nekk ci benn diggante bu metti ndax dafay noonub saytaane moom doomu aadama inna saytaana lakum adduun fa taqisuhu adduwa loolu la suñu borom wax ba noppi it di xaritub suñu borom tabaraka wa taala kon moom doomu aadama mi nga xam ne dafa nekk ci diggante bi it sëriñ Abibullahi Jatara danañu waxtaanal ci doomu aadama moom yan pexe lay def moom ba mën a mucc ci saytaane moomu ba mën a jege suñu borom mi nga xam ne mooy ab xaritam dana indi it beneen tomb boo xam ne dañuy waxtaanal ci lenn ci meloy saytaane ci boppam ay meloom ak wan yoon lay mën a jaar ba yàqal doomu aadama moom saytaane ban yoon lay jaar ba mën a yàqal doomu aadama danañu indil tamit lan mooy saytaane nit xam nga saytaane dafa bëri nu muy ñëwee léegi nag saytaane yi nit moom mooy lan moom it danañu ci waxtaanal waaye mu indil ñu tamit tomb bu am solo ci njëkk muy indi tomb bu mujj bi muy lenn ci laabire yi nga xam ne sëriñ bi laabire nañu ko ci saytaane mooy kan ak nuñ ciy mucce ak yoon wu ñuy jaar ba mucc ci moom sëriñ bi laabire yi nga xam ne indil nañu ko kon tomb yooyu la ñu fas yéene indil kon ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu ubbi am xelam ak ub dënnam ba joxe ko nu kawe njort li nga xam ne moom la yéene kon ñi ngi ñaan bokk yi ñuy saytaan ak yi ñuy déglu yépp ñu bokk teewlu ko incha allah bu ñu ko teewloo danañ ci jariñu kon sëriñ Abibullahi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على نبيه محمد وآله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñuy déglu ak yi jàkkaarloog ñun fu ngeen man di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi leen di nuyu di beral nag ab nuyoo ak ab siyaare a Cheikh Muhammadul Muntaqa te ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko mottalil ko mboolem ay mébétam ci diine ji ñu bokk ak ñépp mottalil ko ko ci yoon wi nga xam ne moom la jiite mottalil ko tamit ay yéenem ci biir réew mi di ndokkeel ñépp ci weeru tedd wi di weeru koor te ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ba ñu man koo joxe na mu ko bëgge te mu nangul nu ko jéggal nu sunuy rëcc-rëcc te may ñu yàgg ko fekke at yu bare bare li ñu fas yéene waxtaane nag tey ab tomb la bu jëm ci jëmm ju doy waar joo xam ne am na
na mbokk mu doon wax bu yàggut ne sëñ Saliou am na lu ci mos a wax ne daal mel ni daal waxtaankat yi dañ ko bëri seen waxtaan te moo ne moom de lu yàlla doon ci moom la jógee moomu nag mooy saytaane jëmmi saytaane ci lañ fas yéene jëmale waxtaan wi ni ma ko waxee muy jëmm ju doy waar joo xam ne su ma bëggoon a tënk mooy kan damay wax rek ne mooy safaanub al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam saytaane mooy safaanub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii dafa fees dell ak leer kee fees dell ak ki lëndëm kii fees dell ak ragal yàlla kee fees dell ak safaan bi kii fees dell ak yërmande jëmali ko ci mboolem bindeef yàlla yi kee nag lay mébétam mooy mu ànd ak ñépp jiite leen ñu mujj ca kërug safaan bi kon ci gàttal kooku mooy seytaane mu am nag ay tomb yoo xam ne benn bu ci nekk des na ci jéem a jukki dara te lépp rek aju ci moom la ca jiitu mooy yenn ci baat yoo xam ne dañ koy faral di dégg ñu xaw a niroo te wuute ñu bëgg benn bu ci nekk ñu andi ca ak leeral jinne mooy lan seytaane buñ ko waxee luñ ci jublu jëmmi li ñuy wooye alqarin moom tamit suñ ko waxee luñ ci jublu baatub iblis danañ koy dégg moom tamit suñ ko waxee luñ ci jublu ay baat la yoo xam ne dafa mel ni dañoo duggante te am lu leen taqale lu leen wutale ni ko sëñ Abdou Lahad waxee ba tey am na tomb boo xam ne daan ci laal tuuti rek ci doomu aadama ni mu nekkee ci diggante suñu borom bi nga xam ne yërmande rek la ko ëmbal ak seytaane mi nga xam ne ak noonoo rek la ko ëmbal du moom nag mu nekk ci diggante boobu ak li koy firnde yenn ci melo seytaane ak ay pexeem yi nga xam ne moom lay jaar ba mën a yàqal doomu aadama wax na ko ba tey seytaane nit mooy lan wala mooy kan seytaane nit daañu indi yenn ci laabire yoo xam ne Cheikh Xadim radiyallahu anhu moo ñu ko laabire ngir ñu man koo wattandikoo seytaane nu ñuy def ba mucc ci moom soog a tëj bale loolu des na ko laltaayale rek ay baat yu gàtt soog a dugg ci tomb yi ñu wax ne suñu borom mi nga xam ne moo sàkk doomu adama ci kàttanam ak ci xam-xamam bi mu ko sàkkee ba noppi ci yërmandeem da ko xamal nu muy def ba mën a dund ci kaw suuf si dund gu dal boo xam ne moo koy may tamit bu ëllëgee dundam gu dal googu mu am geneen dund gu ko gën a dal nu muy def ba am texe tey ak goog ëllëg ci yërmandeem moom suñu borom mu jàngal ko doomu adama jaare ko nag ci ay yonent yoo xam ne daf leen a yónni ngir ñu ñëw leeral si nit ñi li yàlla bëgg ñu mën ko def li mu tere ñu mën ko wattandiku ndax ñu mën a mucc tey ak ëllëg dund gi tamit mu def ko mu nekk dund goo xam ne dundug jongante la dundug jongante ngir xool ku ci
ku ciy gën a rafetle aw dundin alladi xalaqa almawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala. lii gën a firndeel ne dund gi ak jongante la mooy gannaaw bu mu yónnee yonent yi ñoom ñu ñëw ngir indi ak njub ak leeral mbindeef yi li yàlla bëgg ak li mu bañ, daf cee boolewaale ci bindeef yi ay saytaane yoo xam ne ñoom safaanub li yonent yi di def ci nit ñi moom la ñuy def ci ñoom. ñii dañoo ñëw ngir gindee, ñoom ñu ñëw ngir réer, ngir sànk. léegi nag doomu aadama nag war a tànn nag ñaar ñi ko séq mu yonent ak saytaane kum ci wuyu ab wooteem. su fekkee ne bëgg na nattu bi ko suñu borom di nattu muy buñ ko mën a tudde examen ba bi nga xam ne moom lay dund fii ci kaw suuf, su fekkee bëgg na cee jàll, lay waru garam mooy mu nangul yonent bi wala nangul yonent yi te gàntul seytaane yi. su fekkee ne nag safaan bi moo am maar di sali, loolu moo koy jural nag lépp lu ko naqari tey ak ëllëg. kon ci gàttal loolu lañ bëggoon a laltaayale tomb yi nga xam ne moom lañ bëgg a leeral te mu jëm ci seytaane ak i meloom ak i pexeem. jëmmi baat yi nga xam ne nag moom lañ wax ne dañoo niroo te am ay wuute, ñu bëggoon benn bu ci nekk ñu leeral kem kàttan ba nga xam ne daañ leen mën a tàqale. aljinn suñ ko waxee luñ ci jublu, baatub aljinn dañuy wax ne mi ngi bàyyi ko ci janna, fi'al bi nga xam ne mooy janna, ñu di ko firee muur na, nëbb na. falamma janna alayhi llaylu raa kawkaba ci la jóge. baatub aljanna wax nañ ne moom itamit ñoo bokk fu ñu bàyyi ko, ndax aljanna ne mooy tool boo xam ne garab yi day muur, ay garabam day muur suuf si. aljanin ji firi doom ji ñu ëmb te juddoogul, moom tamit muuru gu mu muuru ba duñ ko gis, moo tax moom it laale na ak baatub aljinn. ak yeneen ak yeneen. léegi nag aljinn moom buñ ko waxee liñ ci jublu mooy ay mbindeef la yoo xam ne suñu borom moo leen sàkk, ñu safaanoo nag ak doomu aadama, ñu safaanoo ak nit. ndax bokk na ci li koy firndeel rek moom nëbbu gi mu nëbbu ba nga xam ne nekkut ku ñu mën a gis ci aw meloom dëgg-dëgg. ndax alquran moo ko firndeel, innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaytu la tarawnahum. donte ne nag mën naa defi pexe ba yore melaw doomu aadama wala mu yore melaw sax bàyyi ma, moom jinne mën na loolu. su ko defee nag bu yore melaw woowee moom nit mën na koo gis, mën naa xam ne jinne la, mën naa bañ a xam tamit ne moom la. jinne moomu le su fekkee ne day jinne kese rek moom daañ koy moom la ñuy wooye baat boobu. su ca boole nag doon ku dëng ku jubadi, su boobaa daañ ko wooye saytaane, seytaan. su dee ju jubadi daañ koy wooye seytaan. su fekkee ne jubadi ga dafa tar lool daañ ko wooye maarid, ku të, ku féttéerlu. su weesoo kooka nag ci ay pexe ak kàttan ñu di ko wooye ifrit. yooyu yëpp xeetu jinne la. alquran saxal na ne jinne lu am la, lu wér la. tudd na baatub al jinne ay yoon yu bari, tudde na leen sax nag aw saar, suuratul jinn ñi ngi koy jàng ci alquran. kon ay mbindeef lañu yoo xam ne yuy dund lañu, ami xel, ba noppi suñu boroom gàll leen ay ndigal ak i tere ñi nga xamee ne noonu la ko gàllee doomu aadama.
ba tax na am na ci ñoom ay jullit am ci ñoom ay yéefar yooyu wala ñu jubadi ñooñu des na leen wooye seytaan. ñoom jinne yi seen bopp firndeel nañ ne am nañ ay jullit am nañ ñu nekkul ay jullit ci saar woowu nga xam ne moom la leen suñ borom tudde wa inna minna al muslimuuna wa minna al qaasituun ñoo ko waxe seen bopp. sunna yi tamit leeral na wala firndeel na feddali na ne jinne lu am la lu wér la. am na ci ñoom ay góor am na ci tamit ay jigéen. wa innahu kaana rijalun min al insi yacuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. lii wane ne ay jigéen am na ci allahumma inni audu bika min alxubuthi walxabaith, ñaan gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ne nañ koy jàng suñu bëggee dugg ci wanag. ñaan yàlla mu musal la ci jinne yu góor yi ak yu jigéen yi. kon kooku mooy jinne aw xeet la daal boo xam ne mbindeef la mu yàlla sàkk mu safaanoo ak doomu aadama, am ay góor ak i jigéen suñu borom di leen digal di leen tere, ñii nangu ñii gàmtu. ñu doon ñoo xam ne nag mëneesu leen a gis ca seen melokaan waleen yàlla binde dëgg-dëgg, waaye mën nañoo def pexe ba yore yeneen i jëmm, dugg ci yeneen i jëmm bañ mën leen a gis. suñ ne as shaytaan nag dañuy wax ne baat bi mi ngi bàyyikoo ci shaytaana ji firi sori na wala dëng na wala jeng na, nga xam ne kon jinne moom jëmm la. as shaytaan nag aw melo la boo xam ne jinne mën na koo am, lu dul jinne yi tamit mën na koo am. dañuy wax ne képp ku fetteerlu, ku dëng, ku tànn ak njubadi, yàgg ca wala mu dëkk ca wala mu bari lool ab safaan, su dee jinne mën nañ ko wooye seytaane, su dee nit mën nañ ko wooye seytaane, bu dee bàyyi ma sax des na ko wooye seytaane. kon as seytaan melo la woo xam ne day tekki ne jëmm ji kat ku jubadi la, ku tànn ab safaan la, ku bëgg aw ay la. baatub seytaan dikk na ci alquran lu mat juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñett. am lu ñuy tuddee alqarin. alqarin nag dañu wax ne mooy seytaane si nga xam ne nit ku nekk am na ko. nit ku nekk am na malaaka mu la suñu borom booleel mu di la digal lu baax di la tere ab safaan, waaye am na tamit jinne ju la suñu borom booleel joo xam ne daf lay digal ab safaan di la tere lépp lu baax, moom lañu tuddee qarin. wa man ya'shu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin inni kaana li qarinun yaqulu a innaka la min almusaddiqin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firndeel na ne nit ñëpp am nañ ko. moo waxoon ne kenn ku nekk ci yéen am na malaaka mu ko yàlla booleel ak seytaane wala jinne ju ko yàlla booleel. ñu ne ko yow nag ba ci yow am nga ko? mu ne ba ci man am naa ko, xanaa kay yàlla daf maa baaxee defal ma ndimbal ci moom fa aslama, lakin allaha taala aanani alayhi fa aslama fala yamuruni illa bi xayr. fa aslama jooju am nañu ko firee ne jinne ji ko yàlla booleel, seytaane su ko yàlla booleel dafa tuub. am ñu ne déedéet seytaane la du tuub. fa aslama ba ma mucc ci aw ayam, yàlla dafa ma dimbali ci moom ma mucc ci aw ayam ba du ma digal lu dul dëgg. am na ñu ko firee noonu. su dee baatub iblis nag, iblis moom mooy njiitul seytaane yi. iblis jenn jëmm la joo xam ne way fetteerlu yi
way lànk yi way fippu yi ñi nga xam ne aw ay ak mbon ak ndëngte rek mooy seen jubluwaay moom mooy seen kilifa. baatub iblis nag dañoo wax ne mi ngi bàyyi ko ci ablasa yublisu ji tekki naagu na ci yërmande yàlla, naagu na ci wépp yiw lépp lu baax rek, koo xam ne kii daal yaakaaratul benn yoon ne mënati naa amati lu baax, yaakaaratul benn yoon tamit ne mënati naa am yërmande yàlla. baatub iblis dikk na ci alxuraan fukki yoon ak benn. mënees naa wax ne li ci ëpp digganteem ak aadama, saa bu ko tuddee digganteem ak aadama ñaare moom lay nekk li moom alxuraan. iblis moomu nag moom la yàlla santoon mook malaaka yi ñu sujjóotal aadama, mu lànk bu wér. ca la ko suñu borom mere, rëbb ko, dàq ko, jële ko fa mu nekkoon di dund ak malaaka yi ba xëy wàcce ko ci kaw suuf. mu mel ni nag loolee ko suñu borom def da ko yóbbee moom itamit mer moo xam ne da ko sippi sëti aadama ya nga xam ne aadama ma nga xam ne moom la séqaloon. bi ko suñu borom sante mu sujjóotal jëmm joojee mu lànk, mu dàq ko ci yërmandeem ba faw te dig ko sawara ak ko ànd ak moom, ca la ne moom it dana fayu ci sëti jëmm ji nga xam ne moo tax suñu borom teg ko li mu ko teg. bi mu ñëwee ci kaw suuf itteem jépp moom iblis mooy yàq, mooy tasaare ak mbon, mooy fexe ba am ay wéttal ca kër googe nga xam ne moom la ko suñu borom dig te mu wóor ko ne fa lay mujj. yàlla may ko nag kàttan mu boole ca it am ñu koy dimbale, ñu koy jàppale, ñoo xam ne ndigalam la ñuy wéyee ci ak yàq ak tasaare aw ay. boo seetloo mbir mu doy waar la, ndax ginnaaw jëmm ju nekk, doomu aadama ju nekk am na saytaane su lëkkaloog moom soo xam ne moo wuutu iblis ci moom, wala mooy jàppale iblis ci moom. kon mën ngaa jàpp ne limub saytaane yi bari na bari boo xam ne gii jéggi na dem, ndax juróomi milliards yi doomu aadama yi ak nangam, kenn ku ci nekk bu amee am saytaane si boppam, boole kook nag iblis ak yeneen yi ñu xamut, ñoom ñëpp nag ñu àndandoo topp ci gannaaw jëmm jooju nga xam ne moom dafa fees dell akub safaan, di ca xëy di ca gont. saytaane moom ak ab kuréelam dafa am ay soldaar yoo xam ne mënees naa wax ne ay takk dareem lañ yoo xam ne fu mu joxañ rek ñu jëm fa. bis bu nekk da leen di yebal ñu tasaaroo ci àdduna bi, kenn ku ci nekk mu am lu mu ko sant, su ca jógee ñëw xamal ko ne ko def naa nangam def naa nangam. kon kooku mooy iblis, lii mooy saytaane, lii mooy jinne, lii mooy xarin. ñu gis ne kon iblis daal jenn jëmm la ju bokk ci jinne yi, jëmm la ju bokk ci jinne yi yoo xam ne nag mooy njiitul mboolem way fipp yi, way fetteerlu yi. jinne aw xeet la, waaye baatub seytaan nag aw melo la woo xam ne képp ku jubadi, képp ku fipp, ku dëng, ku bañ aw yiw bëggub safaan mënees na ko ko takkal. kon liñ ci mën a jëlee mooy jullit bi dafa war a gëm kon ngëm gu wér gu dëggu ne saytaane lu am la, jinne lu am la, lu wér la, iblis jëmm la ju am bu wér a wér. bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ne rek saytaane daal mooy rek day maanaa la, nekkul jëmm, maanaa la, maanaam mbon la, maanaam njubadi la. ñii ne xalaat yu jubut
bëgg-bëgg yu baaxut yi nga xam ne léeg-léeg doomu aadama da ko yëg ci biiram loolu la ñuy firee saytaane waaye nanguwuñ ne jëmm la. loolu nag bokk ci pas-pasu jullit ndax alquran saxal na ne iblis jëmm la, sunna saxal na ne iblis jëmm la. jinne tamit yi ci des moo xam yu jullit yi la wala yi dul ay jullit ay jëmm lañ. suñ dikkee nag ci tomb bi ci topp te mooy doomu aadama ni mu nekk ci diggante suñu borom mi nga xam ne yërmande rek la ko ëmbal ak iblis bu la neexee nga ne saytaane mi nga xam ne ab safaan rek la ko ëmbal. li yàlla bëgg ci nit boo ko xoolee lu mu ca man di doon rek safaan ba moom la iblis bëgg ci nit. suñu borom dafa wax ne wala yarda li ibadihi al kufr, neexu ko, bëggut ñu di ko weddi, bëggut doomu aadama di nekk ab yéefar, loolu neexut yàlla. bu dee saytaane nag moom da koy digle far, moom day digle ñu weddi yàlla. kamathali shaytaani id qaala lil insaani kfur, yàlla bëggut lii moom mu di ko digle moom. suñu borom li mu bëgg ba am ñu ko may mu neex ko lool mooy ñu gëm ko, ba tax na am na ñu mu baaxee ñu gëm ko, ngëm googu neex ci ñoom. walakin allaha habbaba ilaykum al-imaana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. iblis ñëw di def safaan bi, moom dafa wax ne la uzayyinanna lahum fi l-ardi wala ughwiyannahum ajmain. moom li mu bëgg a taaral ci kanam mbindeef yi mu neex ci ñoom, nekk ci seen xel ak seen xol, mooy weddi yàlla. loolu la leen di rafetalal. suñu borom bu waxee ne wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi idni, yàlla moom day woo mbindeef yépp te fam leen jëme suñ ko nangulee mooy jéggal leen tàbbal leen aljanna. loolu la leen di doye. woote bi yépp mooy jéggal leen tàbbal leen aljanna. iblis moom di def safaan bi, innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. moom day woo képp ku ko nangul ngir mu gunge ko ci kërug safaan. awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila adabi sair. bu suñu borom waxee ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, képp ku nangoo góor-góorlu ci li ma bëgg danaa la jubal, danaa la teg ci yoon wu jub wi. iblis moom wax safaan bi. na suñu borom jëfandikoo baatub gindi gi, moom mu jëfandikoo lu ko niru waaye ci baatub sànk. suñu borom dafa feddli lanahdiyannahum, moom mu ne wala udillannahum, dogu ci ne dana sànk kum mën a sànk ci jaam yàlla yi. suñ borom bu waxee ne yuridu llahu li yubayina lakum wa yahdiyakum sunana alladina min qablikum wa yatuuba alaykum, yàlla daf leen a bëgg a leeral yoon wi nga xam ne nit ñu baax ña leen jiitu woon ci ay yonent ak ña topp ca ñoom, yoon wañ jaaroon daf leen ko bëgg a leeral ngir ngeen mën caa jaar. daf leen caa bëgg a teg ba ngeen mën a jag ni ñoom wala ngeen niru leen. seytaane moom wax suñu borom fedd li ne safaan bi la bëgg. wa yuridu shaytaanu an yudillahum dalalan baida. seytaane moom li mu bëgg ci jaam yi mooy sànk leen ñoom ñëpp. suñu borom waxal boppam ne inna allaha la yuxlifu almiaad. yàlla lépp lu mu digee na mu ko digee noonu la koy defee, dara du ca wàññeeku, dara du ca soppeeku. lu mu digee dana ko def. waaye suñu borom moomu nag moo ñu xamal te melaw safaan wi nga xam ne moo nekk ci iblis, ndax moo waxal boppam ne wa ma yaiduhum shaytaanu illa gurura. su dee iblis nag lépp lu mu digee rek ay wor la. mu waxal boppam sax moom iblis faf ne inna allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum. yàlla moom lam leen digoon lu wér la ndax def na ko, man nag la ma leen digoon lépp ay nax la ak i wor. suñ borom waxalaat boppam ne wa allafa bayna qulubikum,
moo jubale xoli jullit yi ñu bëggante yërëmante di jàppalante ngir moom. saytaane nag moom safaan bi la bëgg. innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri bàyyi ba jeex. saytaane la mu bëgg mooy jëmbat ci seen biir noonoo ak mbañante, muy safaan bi la yàlla bëgg. di ko jaare nag fil xamri wal maysir, ci sàngara ak xeeti carte ak xeeti poy. loolu jumtukaay rek la bu muy jëfandikoo, waaye mën naa jëfandikoo tamit yeneen ngir jëmbat noonu ak mbañeel ci biir jullit ñi ak biir doomu aadama. suñ boroom waxalaat boppam ne yaa ayyuha alladina amanu dkuru llaha dikran kathira, yéen ñi gëm yàlla dee leen tudd yàlla lu bari. xanaa wutalu ko àpp, na ngeen di bari lu ngeen di tudd yàlla. Iblis suñ boroom wax ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri, mu teg ca wa yasuddakum an dikrillah. lam bëgg mooy dox seen digganteeg ngeen di fàttaliku yàlla, dox seen digganteeg ngeen di tudd yàlla. suñu borom ne wa aqimu sola, dee leen julli, fonk leen ko, dee leen taxawal julli. waaye nag mu xamal ñu ne iblis safaan bi la bëgg, wa yasuddakum an dikrillahi wa an sola. mu waxaat moom it suñu borom ne ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa. seytaane bëggut ngeen di joxe, ndax daf leen di xamal, daf leen di won ne kuy joxe da ngay ñàkk, kuy joxe da ngay ndóol. kon nay la bëgg ñu def ko. waxtu wu nekk tamit ab safaan rek lay digle, waaye mu teg ci nag ne wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. yàlla moom njéggal lay dige, ay xéewal, ay wërsëg moom lay dige. ba noppi ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. ñàkk googu iblis di dige safaan bi la suñu borom di dige moom, ndax moo dogu ci ne lu waay joxe ngir moom dina ko wutal lu ko wut. suñu borom waxaat ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi. yàlla maandu la digle, def lu baax la digle, di dimbalee tey wattandiku lépp loo xam ne ab safaan la wala lépp lu ñaaw. lu mu wax ci saytaane innama yaamurukum bis-suu'i wal fahsha, moom lu ñaaw ab safaan rek lay digle fu mu toll. beneen aaya ñëw ne qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bi ghayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. bokk na ci yi suñu borom di tere ñuy wax ci moom lu ñu xamut, di wax ci yàlla lu la leerut, loolu yàlla da koy tere. saytaane yàlla wax ñu ne innama yaamurukum bis-suu'i wal fahshaa'i wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. waxtu wu nekk day xiirtal nit ñi ñuy wax ci yàlla lu ñu xamut. suñu borom waxal boppam ne washkuru lii wala takfurun. iblis ñëw ne wala tajidu aktharahum shakirin. yàlla moo santaane ne nañ koy sant, moo digle ne nañ koy sant te bañ a goree di ci ay xéewalam yi mu ñu xéewale. iblis ñëw jàkkaarloog boromam ne ko danaa fexe ba ñi ëpp ci ñoom duñ la sant, duñ jëfe sa ndigal loolu. kon day mel ni bu ñu settantalee laay yooyu, iblis dafa jàkkaarloog boromam dëkk ko ne ko lépp loo bëgg mu am ci sa jaam ñi man danaa fexe ba du fi amee sama kem kattan. léegi nag doomu aadama war a nekk nag ci diggante boobu, diggante yàlla mi nga xam ne moom lii la koy digal te njariñam rekk tax, ak iblis mi nga xam ne safaan ba la koy digal te bëgg lu ko lu dul aw ay, ndax dafa bëgg mu nekk wéttalam bu ëllëgee. su ñëwee nag ci meloy seytaane, meloy seytaane seytaane dafa am ay melo yu bare waaye bu la neexee nga ne mooy jëmm ji nga xam ne daal moo dajale mboolem melo yu juunu yépp moo ko dajale.
maanaam képp ku ñu yéem ci ak ndëngteem ci ay jikkoom yu ñaaw ci ak bëggam ab safaan kum man di doon kookee ma nga ci gannaaw seytaane. kon moom moo dagale mboolem jikko yu ñaaw yépp ak melo yu ñu ŋàññ yépp. bokk na ca ya ca gën a fees ci ay meloom ku rëy la ku yëg boppam la te réyam googu moo ko yóbbee nag sax wala bokk na ci li ko yóbbee lu ko dal ndax moo taxoon mu lànk ndigalul suñu borom lim ko santoon nekkoon ne sujjóotal Aadama. qaala ana xayrum minhu moom dafa gëm ne moo gën Aadama ba tax na kon waru koo sujjóotal. xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin foofa la ko teg nee na yàlla mi ngi ko bind yow yaa ngi ma bind ci sawara kii nga bind ko ci ban maa ko gën du ma moroomam kon du ma ko sujjóotal. loolu it rëy gaa ko yóbbee waaye tegewut fenn ndax ana kan moo ko wax ne ko sawara moo gën ban fu mu ko teg bu fekkoon ne sax sawaraa gën ban ana ku wax ne fan la teg ne cosaan mën naa tax nga gën kenn bokk fii wala bokk fële ndax mën naa tax rek nga gën kenn. kon dafa rëy ba bañ a sujjóotal Aadama waaye dolliwaat rëy gi lànk rëy ba bañ a tuub faf lànk na rëy na ba bañ a sujjóotal Aadama waaye rëy na tamit ba bañ a tuubal borom. rëy di loo xam ne bëggee su ko fenn waaye nag diggante jaam beeg boromam nag ca la yéese ndax suñu borom dafa waxal boppam ne rëy su doon mbubb moo ko moom moo ko sañ a sol mbubbam moomu nag képp ku ko xëccoog moom daf caa teg ne am na net luy wax ne danaa ko mbugal am yoo xam ne day wax ne danaa ko sànni jahannam. kon rëy googu ci meloy iblis yi gën a fees ci la bokk yéeg boppam gëm ne moo féete kaw ku dul moom. rëy googu moo topp ñu bari ci ñi dikk gannaawam ba moo leen yóbbee seenu weddi yàlla donte ne xam nañ ne ña leen doon woow muy yonentiyee lañ doon wax ak ñoom lépp dëgg la lu wér la. wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa rëy rek moo taxoon ñenn ci waa kër Moussa ya lànk ne duñ ko topp waaye wóor na leen ne li muy wax dëgg la. ba bisu tey nag sax bari na ñoo xam ne yëg seen bopp mooy tax ba dëgg gi ñaare duñ ko nangu su fekkee dafa bàyyi koo fee wala mu bàyyi koo fee am na fu dëgg gi jóge duñ ko nangu ngir yëg gu ñu yëg seen bopp. bokk na ci melo seytaane ar-rajim muy ki nga xam ne suñu borom daf ko rëbb soril ko yërmandeem ba faw te du ko may ba mukk. qaala faxruj minha fa innaka rajim waaw nga xam ne suñu borom li muy bari yërmande yi nga xam ne ñëpp xaj nañ ci jëmm jooju moom génne na ko ci won na ko ne ko yow bokkoo ci ñi am sama yërmande. réyam googu moom iblis lu mu ko jural mooy suufe toroxtaande ndax moo tax suñu borom dàq ko fa nga xam ne fa la féete woon fa la nekkoon. qaala fahbitu minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha kon nag léegi faxruj innaka min as-sagirin fii nga nekkoon moom léegi amatoo fi place mënatoo fee nekk kon nang fi daal di jóge te ànd ak sa toroxtaande. kon doy na sëkk rek ñu xam ne jikkoy rëy moom musiba la ñu nekk gum nekk jikkoy iblis loolu rek doy na ko sëkk sikk moom jikko jooju. bokk na ci melo iblis xasuud ku iñaan la ku fees dell ak kiñaan la. kiñaan googu le moo taxoon ba daraja ji suñu borom may aadama ba digal malaaka yi digalaale ko moom ne nañ ko sujjóotal loolu la iñaane aadama daraja jooju la ko iñaane ba mu lànk nga xam ne kon dafa boole rëy ak iñaane ko wàccuwaay bi ko suñu borom wàcc. bokk na ci ay melokaanam wax katub lu amut la ku mën a wax lu amut la
ndax bokk na ci pexe yam def ba génne aadama aljanna wax lu amut. hal adullukuma ala shajarati alxuldi wa mulkin la yabla woon ko ne ko garab gii la suñu borom terewoo la ko ngir lenn lu dul rek ne boo ci lekkee da ngay sax aljanna da nga fi dëkk dootoo fi génn ba mukk. ma nahakuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. seen borom daa bañ ngeen bokk ci malaka yi, daa bañ ngeen sax fi, moo tax mu tere leen garab gi. ba noppi nag wa qasamahuma inni lakuma la min annasihin, giñal leen waatal leen ne aw yiw rek laa leen bëggal, dama leen di laabiire rek, jàmm rek laa leen bëggal. kon jëfandikoo na wax lu amut ngir génne aadama aljanna, kon wax katub lu amut la. bokk na ci ay melokaanam ku ñàkki teggin la digganteem ak boromam, ku ñàkk kersa la, ndax mënee su ta weesu sa borom digal la nga jàkkaarloog moom ne ko maa bañ, lànk bu wér a wér ba noppi nag di wuti lay teg ci. bokk na ci ay meloom faasiq la, faasiq ab mooykat la, ab mooykatub yàlla la. illa iblisa kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi. bokk na ci ay melokaanam ku mën a yàq la, ku mën a yàq xelum doomu aadama la, ku mën a yàq xolub doomu aadama la, nga xam ne waxtu wu nekk rek mi ngi koy xiirtal ci ab safaan. saa bu doomu aadama ji amee tawfiq nag ba yëg loola ba muslu yàlla wala mu tudd yàlla, muslu ci yàlla wala mu tudd yàlla, mu jékki-jékki daw làqutu, su nee tekk mu dellu siwaat. mooy alwaswaas alxannaas, nga xam day mel ni kuy njoos di daw, kuy njoos di daw saa bu la jekkoo rek def la ko, boo ko bëggee jekku mu daw. bokk na ci ay meloom ab warkat la, wala yaxurrannakum billahi alxaruur, ab warkat la, ci ay meloom la bokk. bokk na ci ay meloom ku noonu, ku bañ doomu aadama la, ku bañ doomu aadama la. bañ gam bañoon aadama moo ko day mel ni moo des ci moom ba mu bañaale képp ku soqi ko ci aadama. inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. bañ gi mu bañ doomu aadama moo tax ba waxtu wu nekk mu leen di fenqale di wut aw ay ak safaan ci seen biir. fu jàmm am rek lu mu mën ci jële ko fa dana ko def. min baadi an nazaga shaytaanu bayni wa bayna ixwati. Seydina Yusuf wax na ne la doxoon digganteem ak ay mbokkam liggéeyub seytaane la. inna shaytaana yanzagu baynahum. waaw kon seytaane day mbër muy liggéeye ruuxale, yàq rek mooy bëgg-bëggam fu mu toll. bokk na ci ay meloom ku mën a defante la, ku bëggub defante la. loolu moo ko yóbbee mu mel ni daa siq ak maam ne day fayu ci sët. hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la axtanikanna durriyatahu illa qalila. ñoom ñëpp laay boole, takk leen ab nos di leen jëme fu ma neex. kii nga xam ne moom nga jël teg ko ci sama kaw, ku askanu ci moom rek noonu laa jëflante ak yow. ku bari pexe la, ku bari pexe la, waaye nag ku yàlla defal tawfiq ba mu xam yoon yi muy jaar dana mën a mucc ci ay pexem. su boobaa pexe yooyu sax du doon dara ci kanamam. inna kayda shaytaani kaana daifan. ku mën a safaan ay mbir la ngir yàq, ndax dana fekk dëgg mu gëmloo nit ki ne ko ay neen la, wala mu fekk ay neen mu gëmloo nit ki ne ko mooy dëgg. wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duni illahi wa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum fa saddahum an as-sabiili fa hum laa yahtadun. min ba'di ma tabayyana inna alladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum al-huda ash-shaytaanu sawwala lahum wa amla lahum. waaw kon waxtu wu nekk rek bokk na ci ay melokaanam di safaan mbir yi. luy dëgg mu wone ne du dëgg, lu dul dëgg mu bëgg a gëmloo nit ñi ne loolaay dëgg. bokk na ci ay meloom saa bu fexelee nit ki ba jekku ko ba mu dugg ci guta day taxaw fële di ko seetaan.
lenn luy niroog ndimbal wala xettali du ko jëm ci moom. wa kaana ash-shaytaanu lil insaani xaduula moo waxoon boppam tamit ne fala talumuuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi yedd leen seen bopp man daal defuma leen dara dama leen a woo ngeen wuy si ma rek kon nag mënuluma leen dara waaw mënu leen maa xettali man itam mënuma leen a xettali. id qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un mink sequma ak yow dara te moo ne lu ko dal moo ko yóbbi. kon yooyu ay melokaanam la wala lenn la ci ay melo su ñëwee nag ci pexe yi muy jaar ngir yàqal doomu aadama yu baree bari la dana am yuñ ci andi ndax moom ba ko suñu borom dàkkoo ci yërmandeem la dogu bu wér ne lu man dana ko def ngir sànq mbooleem ku askanu ci aadama te booy xool baat yi mu jëfandikoo di ko seedal yàlla danga ciy dégg ne da caa dogu bu wér a wér a wér a wér ndax baat yu mu feddali la wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum la uzayyinanna lahum fi l ard wala ughwiyannahum ajmain la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim ba aya ba jeex la ahtanikanna durriyatahu illa qalila baat yooyu yëpp benn bu ci nekk da koy fedd li wane ne lii moom da koy def bu wér a wér da caa dogu bi nga xamee dogu na ci loolu seedal ko suñu borom ne moom fas na yéene kenn duutu tege ci yoon ñëpp lay sànq wala boog dana ci def la man foofu it daa mel ni suñu borom da ko ne yaa xam defal loo man defal wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika loo man defal yaa ngoog ñoo ngoog say jumtukaay ngoog bokk na ci ay jumtukaayam bi sawtik kaddu gi iblis di jëfandikoo ngir sànq doomu aadama yi ngir sànq sëti aadama yi am na ñu ko firee woy ay neen ay caaxaan am ko waaye am na ñu gën a yaatal ku ci mel ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dafa wax ne bépp kaddu buy woote jëme ci mooy yàlla rek day dellu ca kaddu iblis googale nga xam ne képp kuy woote jëme ci ak mooy yàlla iblis ma nga jëfandikoo kàddoom googee ngir sànq sëti aadama yi kon loolu day mel ni lu yaatu la bépp jumtukaay boo xam ne bii rek ña ngi cey jaare di jàllale ay wax yoo xam ne day sànke day xiirtale ci ak mooy yàlla day xiirtale ci ak ndëng wala ñuy safaa ñuy sobental diine loolee na nga xam ne ci jumtukaay iblis la bokk tasukaayu xabaar yi manis naa wax ne am na ca yoo xam ne ña nga jëm ca wàllu googale moo xam yu ñuy gis la wala yu ñuy dégg la wala ñuy dégg di gis am na ci yoo xam ne bokk na ci seen yitte ak seen bëgg-bëgg di tasaare ab safaan ak di néewal doole diine ñooñu kon ña nga bokk ca bi sawtika jooju nga xam ne moom la iblis waxoon su dee nag wa ajriba alayhim bi xaylika wa rajlik ñu primé ca gën a yaatu dañoo wax ne mooy képp koo xam ne yaa ngi dox da ngaa war jëm ci ab safaan war te mooy yàlla yëkkati la yaa ngi bokk ci soldaar yi iblis yi nga xam ne ay warkat yi fas lañ képp koo xam ne kii ma ngay dox ak tànkam te ab safaan moo ko yëkkati ma nga bokk ci soldaar yi iblis yi nga xam ne ay doxkat lañ ngir yàq wa sharikuhum fi l amwali wal awlaad bokkal ak ñoom sax seen njaboot bokkal ak ñoom seen alal yi muy iblis di bokk ak doomu aadama yi nan lay bokkee ak ñoom seen alal yi dañu wax ne mooy da leen di xiirtal ci ñu di ko sàkkoo ci anam gu lewut buñ ko amee ba noppi ñu di ko jëfandikoo waat ci lu daganut bokkal ak ñoom seenu njaboot nu muy bokk ak ñoom njaboot gi ñuy am ay doom yoo xam ne du ñu jaar fañ war a jaar bu dee ci yéefar yu jëkkee mu leen di rayloo seenu njaboot di leen suulloo seeni doom ñuy dund ba bisu tey am njaboot di ko sàggane ba muy jàdd wala sax muy wedd yàlla moo xam day dugg ci diine yahud wala nasaraan wala muy jaamu xiram lu mu ca man di doon wala sax mu doon ab jullit bu jubati boo xam ne bi sàggane goo ko sàggane moo tax mu mel noona loolee tamit day bokk ci njaboot gi nga xam ne iblis da ko bokk ak jëmm jooju rek kon dogu na ca te suñ borom it boyal ko ca mu am
maanaam wàccuwaayam boo xam ne fa lay nekk gàngooram di ko fa fekk kenn ku ci nekk boo ñëwee wax ko loo def ci bis bi su la laajee loo def nga ne waaw man de diw de ba ma ko jàppee fexe naa ba mu naan sàngara kii de ne man de ba ma ko jàppee fexe naa ba mu mooy ak ku mu wërta àndal kenn ku ci nekk di wax waaye yooyu yëpp léeg-léeg da koy xeeb day mel ni la ko ci gën a neex mooy ki nga xam ne moom da ne diw de moom ba ma ko songee fexe naa ba laata may tàggale ko moom mu wàcc ci jabaram su ko defee nag kookee dañuy wax ne moom da ko la mu wax da koy neex lool ba da ko cay neexal ndax yàq gi mu yàq diggante boobu la yàq googu nag daf ci am ay jéego yoo xam ne yi moom la ciy jaar maanaam du jékki-jékki rek yorut rek wenn yoon ay yoon yu bari la yor ay jéego lay doon yi tamit yoo xam ne bu ko bii rëccee mu jël ba ca topp dañuy wax ne li mu njëkk a bëgg ci doomu aadama mooy bu mu gëm yàlla loolaay la ko gënal na ñëpp àndandoo weddi yàlla su ñëwee xiirtal nit ki ci mu weddi yàlla mënu koo am ci moom du tax mu bàyyi ko de ndax li wane ne li ko gënal mooy te saytaane mooy weddiloo nit yàlla am na benn xadis bu koy firndeel bu koy dëggal xadis xutsi boo xam ne dafa wax ne man maa sàkk samay jaam ñoom ñëpp ñu àndandoo gëm ma te boolewuñu mag leen waaye saytaan yi ñoo ñëw génne leen ci njub googu la yóbbu leen faneen waaw li ma daganaloon ci ñoom ñu araamal ko ci ñoom ñu di ma boole ak ñeneen di ma bokkaale ak ñoo xam ne wala ak yoo xam ne tegewul fenn kon loole mooy la ko gënal na nit ki wedd yàlla wala bokk di ko bokkaale su ko mënee am su ko munta am ne moom ku gëm yàlla lay doon mu xiirtal ko ci mu jëfandikoo ay biddaa yoo xam ne day gëm ne ma ngay def lu baax te fekk ne ab safaan lay def su munta am ci kooku muy jëfandikoo biddaa muy fexe ba muy def bàkkaar yu mag yi su fekkee ne nit ki da cee dëkk loole day wàññi ak ngëmam ndax ngëm xam nañ ne nu jëf yu baax yi gën a bare day gën di yokku waaye nu bàkkaar yi gën a bari moom it muy gën di wàññeeku kon da koy xiirtal ci ay bàkkaar su munta am mu weddi munta am ci moom muy jëfandikoo bidda da koy xiir ci muy def bàkkaar yu mag te loolu mën na caa jaare ba génn ko ci ngëm yàlla su munta am ci moom muy def bàkkaar yu mag yi mu xiirtal ko ci muy xeeb bàkkaar yu ndaw yi dëkk ci di ko def te bàkkaar bu ndaw buñ ko xeebee ba dëkk ca day mujj soppali ko bàkkaar bu mag la saghirata maa al israr wala kabirata maa al istighfar na ko Seydina Abdullah ibn Abbas waxe bàkkaar bu ndaw lu mu tuuti tuuti buñ ca dëkkee rek duutu nekkati bu ndaw waaye bu mag lay doon waaye bàkkaar lu mu rëy rëy tamit jégg lu mën na ko far yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne saytaane naagu na ci ñu di ko jaamu ñuy weddeeti yàlla di jaamuti ay xërëm naagu na ci loolu ci barab boobu nga xam ne fa la nekkoon mu ne waaye nag mu ne seen yi ngeen di xeeb yu ndaw ndawaan yi ngeen di xeeb yooyu moom mën na caa jàpp ndax mën na caa jaare ba am li mu bëgg wala boog mu doyloo di yàq seen diggante waxtu nekk su munta am ci nit ki mu dëkk ci def ay bàkkaar yu ndaw dañuy wax ne da koy xiir ci mu yittewoo yu dagan yi nga xam ne suñu borom da ko may mu jëfandikoo ko mu jël itteem jépp jëmee ko foofa dañuy wax ne Seydina Yaxya alayhi salaam mas naa laaj seytaane ne ko yan pexe nga ma waajalal ngir sànk ma pexe yoo ma waajalal ngir sànk ma mu ne ko yow de gisuma lenn lu ma mën a def ba sànk la xanaa ma xiirtal la ci nga lekk gu ëpp ndax soo lekkee lu ëpp say nelaw day bari te su say nelaw bare da nga bàyyi farata bi mu ko waxee loolu Seydina Yaxya daal di koy tontu ne ko fas naa yéene dootuma lekkati ba suuf dogu naa ci ne dootuma lekkati ba suuf moom it seytaane mu tontu Yaxya ne ko man it dogu naa ci ne dootuma laabireeti kuy weetal yàlla kon di xiirtal nit ki ci muy jël itteem jépp di ko jëfandikoo di ko jëme ci yu dagan yi ba mu jéggi dayoo loole ci pexe iblis la bokk am na ñoo xam ne ci ak col leen xiir ñu mën caa def lu nekk mën caa def alal ju nekk ak col am na ñoo xam ne ma nga leen xiir ci ay waruwaay waxtu wu nekk ñuy soppeeke soppiwaat ci lu dul farata
seen alal yëpp mën nañ ko caa jeexal. ñii mu xiirtal leen ci ay dëkkuwaay, ñii mu xiirtal leen sax ci ay waxukaay téléphone. am ñoo xam ne waxtu wu nekk rek bu génn bu yees bu nekk nañ ko am donte ne lu lagan la, waaye léeg-léeg ñu def ci loo xam ne ak yàq lay gën a jege ci farata. loolu ci pexe iblis la bokk. wala bu mënta am loolu, mënta am ci yow nga dëkk ci di jëfandikoo yu dagan yi ba mu jéggi dayoo, mu xiirtal la ci lu baax sax kay ngay def lu baax de lu baax, waaye day fekk lu gën mu won loola ko gannaaw jëme la ci loo xam ne lu baax la, waaye nag gënut. am na lu ko gën loo man. lu mel ni ki léeg-léeg mu xiirtal nit ci muy julli ay julli yu bari, naafila yu bari, waaw yi jiitu tusbaar yi gannaaw tusbaar, guddi gi muy julli, waaye jëmmi witr bi nga xam ne moom mooy bi ëpp solo mën na ko bañ a def te moo ne waxtu bu nekk mi ngi jàpp ko julli. loolu ci ay pexeem la. wala mu di ko xiirtal ci muy julli guddi yu bari lool ba far dox diggante mag mu julli farata gi nga xam ne mooy julli fajar gi julli suba gi. wala lu mel ni ki koo xam ne ki julli korite tabaski du ko manqué mukk, waaye mi ngi dëkk ak jumaa ci koñ bi joo xam ne du fa dugg mukk ngir julli aju te moo ne aju moom mooy farata. julli korite ak tabaski bu toogoon julli ji wut benn bàkkaar du ko ci fekk, def ga nag ab yoo la nga ci. wala lu mel ni weeru koor wi ñu nekk nii, am na ñooñ saa bu agsee seen kem kàttan daañ ko def ba bis bu nekk daañ dem naafila ji ca jumaa ji wala ca jàkka ji. te moo ne ñi ngi dëkk ak jàkka joo xam ne assalawaatul xams yi nga xam ne ñoo gën a dëgër naafila weeru koor rawat na di ko defee ci jumaa ja, boolewuñ ko ci seen mbir. loolu lépp ci pexe iblis la bokk, te ñu ci bari dañ koy def waaye duñ ko seetlu. lu mel ni am na ñoo xam ne mi ngi leen di xiirtal ci ñu dëkk ci at mu nekk ñu dem aji mag. loolu mooy seen itti, at mu nekk nañu aji, nga xam ne dañuy wàññi nangami yoon aj nañ ko. te aj gu jëkk gi mooy farata ji, yeneen ña ca des yépp benn du ca farata. te li wér te wóor mooy bari na ci ñoo xam ne ñi nga yittewoo di aji at mu nekk, te am nañ yeneen i farata yoo xam ne seen alal ji ñuy jël di ko def ca aj ga buñ ko defoon foofee ca lay ëppee njariñ ci ñoom, ca lay ëppee ab yool. ndax lii day mujj doon loo xam ne rek lu la neex la nga di ko def noonu aada la, waaye cafkal jaamu yàlla ga ca war a nekk day mel ni léeg-léeg dana ca du ca am. loolu ba tey ci pexe iblis la bokk. te Cheikh Xadim radiyallahu anhu mi ngi koy wax ci Masalikul Jinaan: wa baaduhum bi xajji baytillahi qad gurra wa huwa gayru di intibaahi. am na ñoo xam ne aj Màkka ci la leen iblis naxe. taraahu daa takarruri staayi ila abwaabihim taaliba zaadin jazula. fu mu toll nag ma ngay wër di wutub yóbbal, ma ngay wër di tàggoo, ma ngay wër boo demee di ñaan sax ay bie. wa yatazawadu ila albayt alxaram fi xajjihi dalika bilmaali alxaram. waxtu wu nekk muy dem Màkka di dem ak ñëw, te moo ne boo mutuut alal ya muy aje lépp lu xaram la, lu daganut la, lu lewut la. wa rubbama yafutuhu li taabi fardun fa saara mailan lil atabi. waaw nga xam ne yooyu yëpp ci pexe iblis la. léeg-léeg mu xiir nit ki ci mu doon ko mën a dimbalee, waaye ña ko gën a jege gën a yittewoo ndimbal duñ xam aw yiwam, duñ xam ak mbaaxam. loolu day am dëkk ak mbokk moo xam ne wóor na la ne kii ku yittewoo la, ku lott la, bu la diisee soxla nga sobental ko, wala nga jox ko lu ñàkk solo. bu ab jàmbur ñëwee wala nga dem ci jàmbur attan ko jox lu bare bare. yooyu yëpp ci pexe iblis la bokk, nga xam ne da lay def loo xam ne am na lu ko gën loo mënoon a def te doo ko seetlu wala boog doo ko jublu. yoon yi muy jaar bari na, te bokk na ci ba ca gën a fees nag. am na benn borom xam-xam buy wax ne iblis lépp lu suñu borom digle na nañ ko def, moom dana fexe ba ñaar yii mu dugal ko ci biir. benn nañ ko def waaye nañ ci ëppal, wala boog nañ ko sobental, nañ ko sàggane. buñ ko defee na ko yàlla santaane, na ëpp mbaa mu yées, nañ ëpp mbaa ñu yées. nee na nag ñaar yooyu bu mu ci am jël. nee na iblis ñaar yooyu bu mu ci am jël. bu fexee ba nit ki li ko yàlla sant mu def ko waaye mu ëppal ci, wala boog mu bañ koo def mbaa mu defee ko ci anam gu matut, nee na loolu lu mu ci am jël. suñ seetloo niñ koy misaale yahud yi, ñoom dafa fexe ba ñoom ñu jéggi ñu sàggan ba mu ëpp, ba mu jéggi daal ba weddi seen yonent, ñenn ñi sax ñu rey leen. su dee
nasaraan yi ñoom mu ëppaloo leen ci nu ñu gëmee seen yonent ba ñenn ñi sax ñu jàpp ne ay yàlla lañ wala ay doomi yàlla lañ kon ñi ëpp nañ ñi yées nañ ba ci biir diine ji bi ci diine lislaam loola tamit am na ci ndax am na ñooñ dana leen gëmloo ay jëmm ba ñu ëppal ci ñoom wala mu bañ loo leen ba ñu ëppal tamit ci ñoom. boo demee ci biir jaamu gi ci biir jëmmi julli mu ko suñ ko bëggee misaal lu mel ni ruko suñu affaire li ma jàngaloon mooy na gannaaw gi tàlli na maase bul jett bopp bi waaye bul téen te dañuy seetlu ne am na ñoo xam ne dañuy sëgg ba nga xam ne seen bopp daanaka day xaw a laal suuf ñenn ñi dañ koy cof ba nga xam ne day mel ni sëgguñu far loolee ba tey lu neex iblis la ginnaaw yaa ngi julli naam waaye na fexe ba say ruko bu mat say sujjóot bu mat mbaa na ëpp dana jaar ci pas-pas ngir yàqal doomu aadama dana jaar ci jaamu yi dana jaar ci jikko yi su dee ci pas-pas yi gis nañu ñu muy jaamuloo ay xiram ñu muy jaamuloo sawara ñu muy jaamuloo ay nag ñu muy jaamuloo ay doj ñu muy jaamuloo jant bu dee ci biir lislaam sax am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu gëm ci nit loo xam ne day mel ni wala ñu jox nit cërub yàlla yooyu yëpp ba tey ci ay pexem rek ngir yàq pas-pas ñuy dem bay gis ci biir ñoo xam ne dañuy wax ne ay jullit lañ ñoo xam ne seen pas-pas ci ëllëg àllaaxira wérut maanaam gëmuñ ne ëllëg am na te moo ne nee nañ ay jullit lañ ndax nañ la koy firile mooy lépp fii la àdduna ji la dañ lay wax ne la ñi nga xam ne dañoo nar a texe ñooy rab yi ñuy teral ci kaw suuf si loolu mooy seenu texe ñi texee di ñooy rab yi nga xam ne ñi ngi leen di mbugal ñi ngi leen di sonal ci kaw suuf si nga xam ne gëm nañ ne yowmal xiyaam lépp fii la te moo ne ña ngay wax ne ay jullit lañ kon mi ngi jaar ci pas-pas yi ngir yàqal doomu aadama mi ngi jaar ci jaamu yi soo ñëwee ba tey ci biir julli wala ci laab am na ñoo xam ne fa mu leen di jaar mooy di yàq seen xel fu ñu toll di jaxase di sikki sàkka waa man jàppoon naa wala jàpp naa kay waaye ndax jàpp mi toj na wala tojut waxtu wu nekk ñi ngi ci diggante boobu te duñ ci am lu leen leer benn yoon liggéeyub saytaan la ba ci yéene rawatina foofu am na si ñoo xam ne ci la leen di sonale yéene njàpp yéene na jàpp naa waaye ndax yéene na wala yéene wu wala jëmmi njàpp mi ñu def ca waxtu wu yàgg lool ndax cër bu nekk dana am nuñ koy lijjante noo xam ne benn cër bi képp daanaka xaw nañ ca mën a jàpp loolu lépp ba tey ak teengal la goo xam ne gi iblis moo leen ko sol te ñu ci bare bari duñ ko seetlu ñenn ñi dañuy yàq ndox mi di jëfandikoo ndox mu ëpp yaa ngi def lu baax waaye yaa ngi mooy yàlla ci biir tey boobu lu mel ni di jàpp ci ab robinet ubbi muy xërërëri fa nga tàmbalee di jàpp ba ngay noppi lépp mi ngi sotti li nga soxla ci ndox mi ak li nga tuur boo ko doon méngale mën naa wax ne daanaka fukkam tuur nga ko loo xam ne soxla ko ñenn ñi waaw nga xam ne kon dana jaar ci njàpp moom nga xam ne ab sart la ngir sa julli baax mu fexe ba njàpp mi moom mu ayib wala mu manqué mbaa mu ëpp ba nga xam ne loolu lépp la mu bëgg mooy su mënee fexe ba sa julli gi am lu ca sikk rek su ko mënee am ci julli gi baax na su ko mënul mu am ko ci njàpp te ñu baree bari dañoo seetlu ne ñi ngi teengal ci njàpp ma ak ci julli ga te duñu bàyyi xel nag yeneen ya nga xam ne lu ñu war a yittewoo la di yàq dere nit ñi wala ñu leen di jëw wala ñuy lekk alal ju léewut yooyu yëpp seen yoon newu ci te muñ duggee ci julli ga wala ci njàpp ma di ca sonn coono boo xam ne bii kenn santu leen ko yéene julli am na ñoo xam ne ba tey coono bu rëy lañ ci am dañuy dem ba taxaw di war a kàbbar julli ne fa tekk ab diir bu yàgg lool imam kàbbar na ba ma ngay jàng fatiha bay bëgg a jeexal te kàbbar ko léeg-léeg nga gis ku kàbbar ba noppi wëlbati ku kàbbaraat yooyu yëpp ba tey ci pexey iblis la bokk ndax am na si ñooñ mën naa dem ba nga xam ne li imaam di jàng fatiha ja saar wa loolu lépp raw na la yow yaa ngi xalaat yaa ngi faneen nga xam ne da ngay kàbbar rek daal di ko loolu day am benn borom xam-xam day wax ne yéene li muy jël ci waxtu lu néew la te ginnaaw mayee nañ sax far nëstës ci kàbbar bi bu da nga am jafe-jafe dugal ko ci biir takbiratul ihram bi na ko jiitu tuuti sës ci moom am na ñu may loolu am na ñu ko def ñu may loolu su dee koo xam ne ki dafa am jafe-jafe am loolu mën na ne mu ne lu mu ci mën di doon ndiggante su gàtt lay jël su yéene ji
bu diggante bi guddee bu yaatoo nee na mooy li ko yàggal mooy ràbb gi ngay ràbb ci sam xel yéene na maa julli tusbaar jooxe ko nangami rakka nangam nag nee na loolu mooy la yàgg waaye jëmmi yéene ji moom lu gàtt gàtt kon mi ngi jaar ci jaamu yi ngir yàqal doomu aadama. am na benn waaye bu mas laaj benn borom xam-xam ne ko man daal léeg-léeg damay jàpp xam naa ci jàpp la damay raxas ab cër ba noppi wëlbatikuwaat gëm ne raxasuma ko léeg-léeg ma kàbbar ci julli ba noppi gëm ne kàbbaruma borom xam-xam ba ne ko bàyyil julli waru la ñu ne ko waa yow sëñ bi yow li nga wax lu mu doon mu ne nit kuy raxas ab cëram ba noppi gëm ne raxasu ko wala muy kàbbar ba noppi gëm ne kàbbaru kooku amutum xel kooku dafa wéradi cim xel te lislaam ku am wéradi xel teggil na la ay tegandaayam kon nag mën ngaa bàyyi julli ndax julli waratu la yooyu kon nañ bàyyi xel ne mën naa dem ba yàqum xel mën naa dem ba yàq xel waaw xóotal ci wàllu googu yéene njàpp ak kàbbar yaag yu demee noonu waaye nañ xam ne pexe seytaan la di sikki sàkka saa boo jullee dolli naa ab rakka wàññi naa damaa biral damaa yàllu yooyu yëpp ba tey borom xam-xam dañ lay wax ne la su dëkkee bu baree nag bu ko faaleeti ndax pexe seytaane bi ñenn ñi ci biir jàng alxuraan la leen di jaare jàng alxuraan ku ne xam na ne macha allah li ñu gën a taamu ci aw làmmiñ la bokk waaye da cee jaare di leen ca def loolu bare ci anam goo xam ne day mujj teewlu ga ca war wala teeylu ga duutu ca amati benn jataay nga bëgg cee wàcce ab kaamil wala ay kaamil benn jataay bu gàtt nga bëgg cee wàcce ab kaamil te mu ne sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ku jàng alxuraan ci lu yées kaamilu alxuraan ci lu yées ñetti fan doo ko mën a dégg nga xam ne kon su fekkee ne jox nañ ko ak xam dëgg-dëgg benn gaawaay bi day mel ni du mën a nekk Cheikh Mahamadou Fadil radiyallahu anhu daan na wax ne ku ko tudd yàgg fa ku jàng te baat bu nekk nga tudd ko bu wér li wér te wóor mooy doo mën a gaaw benn gaawaay bi kon yenn yi day mel ni dañ koy jàngam xel wala ñu di ko cof gu ëpp Cheikh Xadim wax ne wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuqu xatmatan minhu xalat waaw benn aaya boo jàng settantal ko rek moo gën kaamil boo xam ne bii wàcce nga ko te settantaloo ko am na ñoo xam ne ci biir koor la leen di jaar kooru gàtt nga rawatina dëkk ci di woor koor ku ne xam na ne lu baax la wa man tatawwa xayran fa inna allaha shakirun alim lu baax a baax la waaye dëkk ci di woor nga xam ne day mel ni lu néew la ñuy dog lu baax la waaye am na ñoo xam ne nag am na lu ko gën ci ñoom ndax mën na leen a yóbbee néew doole mën na leen a yóbbee ay farata yu leen waroon ñu dem ba di ko sàggane ngir koor googu nga xam ne ci lañ dëkk te moo ne buñ doon woor weer wu nekk ñetti fan moo dëkk woor at mi yëpp ñoo yem alxames ak àjjuma ngi fi ak yeneen bis yu baax yi ba noppi nag nga boole kook nag di def yeneen i farata waaye yooyu yëpp ba tey lu baax la loo xam ne léeg-léeg seytaane jaar ci ngir gàllankoor la ci geneen wàll ñenn ñi lu mel ni ki borom alal day mel ni la mu gën a mën a jaamoo yàlla mooy yëkkati alalam ji di ko jox ña nga xam ne ñoo ko yittewoo waaye am na ñoo xam ne na ko benn kilifa doon waxee rek am na ñoo xam ne nee na julli téeméeri rakka moo leen gënal joxe téeméeri dërëm loolu nag la muy baax julli ga la muy baax njariñ li ci yow képp la yem su dee nag li ngay dimbalee sa mbokkum jullit loola moom njariñ la loo xam ne dalay jéggi dem ci kanam léeg-léeg seytaane fexe ba dox sa digganteeg loo bëggoon def ci lu baax mu ne la doo ko fi defee loolu ci ay pexeem la bokk lu mel ni ki jóg fajar julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne bu nit ki tëddee nelaw seytaan day ñëw ñetti fas lay fas ci bopp bi wala ci ndong bi ne ko nelaw waaw guddi gi yàgg na lool su ko defee nag foofu ab xeex lay doon nee na boo yewwoo tudd yàlla am na benn fas bu fecceeku soo jàppee beneen dem na soo jullee nag aywa lépp dem soo xeexeek moom daal duutu la mënal dara ci bëccëg bi ci kattan yàlla waaye su la jekkoo nag foofu ba jógoo fajar ji julli
li des ci bëccëg bi yëpp ba nga xam ne dootoo am njël daanaka ak ndongaam ngay doon. ñenn ñi mi ngi leen di jaar ci dëddu àdduna ci la leen di yàqale. dëddu àdduna ndax ginnaaw xamuñu li lislaam bañ ci àdduna ak lam ca bëgg su ko defee ñoom ñu ne far lépp la ñuy bàyyi beru nit ñi, julli mbooloo seen yoon nekkatu ca, jàngale xam-xam, aywa jariñ nit ñi jariñanteeg ñoom yooyu yëpp seen yoon nekkatu ci. am na ñoo xam ne foofu leen di jar. ñenn ñi di dem bay gaañ seen bopp ci wàllu dund, lekk yu baree bari duutuñ ko jëfandikoo, bay dem bay néew doole ba nga xam ne tawat da leen di yëpp taxaw julli sax léeg-léeg da leen duut leen yomb ngir néew doole. moo ne suñ borom wax na ne dagan nañu jëfandikoo ko, la muy bañ kay mooy ñu jéggi dayoo, la muy bañ mooy ñu yàq. am na ñoo xam ne ci xam-xam la leen di jaar ba wor leen ba yàqal leen. waaw thumma salaamatu min al-ghururi la amru rabbi as'abu al-umuri li annahu yakunu bil ilmi kama yakunu bil jahli bi qawli al-ulama fa rubbama gharra al-fata al-ulumu wal judu wal jihadu id yarumu bi ilmihi al-kathiri an yuqala fulanu alimun ala ar-rijala. ñoo xam ne bëgg ñu ne diw borom xam-xam la rek dana leen jaral ñu dëkk ca waaw nga xam ne yéen a ja sellut. am na ci ñooñ ci xam-xam la leen di jaar. ñenn ñi mu leen di jaar ci jikko ya ca yées nag mooy jikkooy boppam ya moom iblis, rëy ak kiñaan. am na beneen muy xër. ñett yooyu ñoo ci gën a doy waar ndax dañuy wax ne xër moom ca la jaaroon ba génne Aadama aljanna. rëy ak kiñaan nag moom lu ko dal moo ko yóbbee. kon yooyu yées ci la bokk. kum ko gis ci moom day mel ni day gëm ne lii moom ay mbiram la, ay yëfam la yoo xam ne day daal di am ci moom sañ-sañ bu réere. yàkkamti ci yoon yi muy jaar la. naka noonu mer yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne woon waaja ko ne woon dénk ma dana ko woon bul mer. baat bu gàtt la waaye ndekete am na lu mu làmboo, am na lu mu ëmb. ndax saytaane dafa wax ne doomu aadama yi mën nañ maa rëcc fu ne, mën nañ maa rëcc ci lu ne ba mu des ci ñaar yii. ku ci tàqali ko sam xel, ku jëfandikoo dara ba tàggoo am xelam, nee na kooka moom léegi dama ab nos laa koy takkal, fu ma neex ma yóbbu, lu ma neex ma def loo ko waaw, lu ma neex ma def loo ko. su fekkee ne tamit nit ki dafa mer, nee na danaa fexe ba muy wax lu mu xamut di def lu muy rëccu. danaa fexe ba muy wax lu mu xamut di def lu muy rëccu. kon mer ci pexe iblis la bokk yu muy jaar ngir yàqal doomu aadama. ndax day yóbbum xel, te xel mi mooy ngànnaay li nit ki war a jëfandikoo ngir xeex ak moom. su ko defee kon yow léegi amatoo ngànnaay, léegi jàkkaarloog sab noonu te yoroo ngànnaay, léegi kooku moom dalay daal di jekko nag bu wér-wér. am na ci ñoo xam ne mi ngi leen di jaare ci wàllu parparloo. waaw moo xam ci wàllu ngir la, moo xam ci wàllu tariqa la, moo xam ci wàllu giir la, fii laa bokk fee nga bokk. yooyu yëpp ba tey ci pexe yi muy jaar la ngir indi noonu ak xeebante ci biir xeet. bëgg àdduna am na ñoo xam ne ci la leen di jaar. ndaxte Cheikhul Khadim radiyallahu anhu day wax ne képp ko xam ne kii iblis xool na la ba gis ci yow bëgg àdduna ak lu mu tuuti yaay gën a woyof ci moom aw dungu. waaye ku mu xool nag te gisut ci yow lenn luy niroog bëgg àdduna, su boobaa iblis mooy gën a woyof fi yow aw dungu. kon bëgg àdduna ci yoon yi muy jaar la ngir yàqal doomu aadama. bëgg alal ak ragal ñàkk bokk na ci ay pexe yi muy jaar. ñaaw njort naka noonu, ñaaw njort. jub ci boppam rek, jub ak mbaax, am diine, loolu tamit ba tey ci yoon yi muy jaar la ba yàqal doomu aadama. lu tax ak ci naka mooy nit ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci di def santaane di wattandiku tere yi, bu ko yàlla nattoo mu nekk ak ñoo xam ne meluñ ñi moom, day daal di bëgg a jàpp ne moo leen kawe, moo leen gën, moo leen gën a jub nangam ak i nangam. te moo ne boo demee moom la gën a néew rek la def, ndax mi ngi aju ci barab bu mu nekk. am nañ barab yoo xam ne boo fa nekkee tey saa bu waxtu julli jotee nga julli rek daanaka wàll yu ngay doon. am na barab yoo xam ne boo fa nekkee bis bu nekk nga gàddu kaamilu alxuraan di jël donte ne xisib ngay jàng, wàll yu ngay doon. su ko defee nag kon loola ku ko defut ku nekk nga bëgg a gëm ne yaa ko gën, loola ci pexe iblis la bokk. waaw léeg-léegi tamit nit ki wéet ci barab nekk fa ak njub, mu ñëw di ko xamal ne ko yow da ngaa yaakaar ne yow dong yow
nga ne cuddum nii mel nii nga mel defe nga ne yow yaa nekk ci dëgg, ñoom mbooloo mi la war ñépp kenn nekku ci dëgg. su ko defee xañ na nañ koy xoolee nañuy xoolee jëmm joojee na ko nit ñi di xoole baat yañ koy sànni nangam ak ki nangam mën naa tax ba mu wàññi ci diine, mën naa tax ba pas-pasam wala ay jëfam mu wàññiku ndax di daw ay baat yuñ koy sànni wala nuñ koy gisee. njistal ci fi muy jaar la bokk. njistal muy lu doy waar loo xam ne lu naqaree mucc la nag. waaw ndax jëf ji dañoo wax ne jëf mën naa yàqu laata ñu koy jëf. defagoo dara waaye yàqu na ba noppi lu koy indi yéene ju yàqu. yéene ja rafet na jëf ji yàqu laata muy noppi dafa am lu ko kooj laata muy noppi. yéene ja rafetoon na selloon na ngir yàlla waaye mu dem ba ca biir dugal ca yeneen. yéene ja rafet na mu jëf ba noppi dara kooju ko waaye mu jëf ba noppi mu yàqoo mooy dafa mujj naw ko nag yéeg ne def na dara. loolu lépp ci pexe Iblis la bokk. waaw cër yi doomu aadama yi ci boppam cër yi benn bu ci nekk aw yoon la woo xam ne Iblis mën na caa jaar ba sànq doomu aadama. léeg-léeg mu yóbbu am xelam muy daanoo ko jóg su ko defee loolee mën na caa jaare ba jëfandikoo loo ko ak njabar weddiloo ko yàlla wala mu bokkaale loo ko. tàmbali jaamu yàlla àggagut mu dagg loola ko dañuy wax ne am na benn jataay boo xam ne ay zikarkat dañ faa nekk di jaamu yàlla Iblis ñëw bëgg leen a tàqale jéem mënu ca dara mu dem ba mu fexe ba ñaari gaay di xulo wala ñuy xeex léegi nag ña doon sikar jóg dem di leen àtte fa lañ jógee jataay ba tas. nga xam ne kon lu mu man maanaam bu dul ku koy foogu fu ne dana ko fa jaar. lii nag dafa may fàttali benn nett li wax ne mbokk moo ma ko wax moo xam ne day mel ni moom dafa foogu Iblis ci jataay boobe. kilifa goo xam ne dafa toog ci buntu këram dafa mel ni alquran la yore di jàng ñaari mukallaf nekk ci peggam di xeex di jàppante kooka ku leen xam la di xeex waaye sëñ bi nee na moom fi mu toog di jàng yëgut ne dara xew na moom yëgut ne dara xew na ba keneen ku jóge ci biir kër ga moo ñëw di leen àtte waaye moom yëngu sax defu kon day mel ni dafa gëm ne seytaane moo yabal ñooñu ñëw ba ci peggam ngir yàqal ko njàngam moomu la. léeg-léeg bokk na ci fi Iblis di jaar di géntuloo nit ki ay gént yu raglu muy jaxasoo di am njàqare di tiit léeg-léeg mu dem ba àgg ci daanaka duutu bëgg lekk du bëgg a jaxasoog nit ñi te yooyu yépp du dara lu dul pexe seytaane kese rek waaw. dem ba nga xam ne léeg-léeg duutu mën a nelaw fàtte ci boppam ci pexe Iblis la bokk fàtte gu bari. wa ma ansanihi illa shaytaanu an adkura fa ansaahu shaytaanu dikra rabbi kon bokk na ci jumtukaay yi muy jëfandikoo di fàtteloo nit ki lu baax lu mu waroon a def waaw. ba ci tasaare ay wéradi loolu am na xadis bu koy saxal buy wane ne am na seen noon yi jinne yi am na ci tawat yoo xam ne ñoom ñoo koy tasaare ci biir nit ñi waaw. su ko defee nag suñ ñëwee ci seytaane jinne ci lañ nekkoon léegi nag seytaane nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a wax Abu Dar ne ko del muslu ci seytaane yi jinne yi ak seytaane nit ñi mu ne ko nit ñi dañoo am seytaane mu ne ko waaw ñoo yées sax yu jinne yi seytaane yi nit ñi ñoo yées jinne yi. am na mbokk moo xam ne day wax ne seytaane nit moo yées joj jinne ndax joj jinne boo jàngee ayatul kursi yi mu daw joj nit nag mën nga koo jàngal ayatul kursi yi mu firil la ko. seytaane nit da nga koy jàngal ayatul kursi mu firil la ko gën la ko xam fuuf ba noppi dëkk ci di yàq. am na borom xam-xam boo xam day wax ne wàllu goo xool ci àdduna rek seytaane nga fa seytaane si nit nga fa. ñenn ñi ci wàllu yare ñenn ñi ci wàllu jàngale wàllu culture wàllu art yeneen ak yeneen lépp lu ñu yëngu ci biir dund gi rek am na ca seytaane su ca nekk soo xam ne yàq rek lay liggéey ku ko ca déggal gëm ko dina la génne ci sa diina ba muy tuuti. kon seytaane mooy képp koo xam ne kii seytaane si nit ci gàttal mooy képp koo xam ne kii dafa tànn ak njubadi di ko dund ba noppi nag di ca woote mu jaral ko lu bari ku mu man di doon ak fu mu la man di féete su fekkee ne ma ngi lay xiirtal ci jaam ci mooy yàlla di la sàgganloo ci wàllu jaamu yàlla ku mu man di doon jàppal ne seytaan suy taxaw loolu moom mooy tënk bi ku lay xiirtal ci ak njubadi wala mu di la sàggane loolu baax ku mu man di doon jàppal ne seytaan suy taxaw Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ne wax ne Iblis dafa am lu mu
iblis yàlla nañ yàlla musal ci moom ndax nee na ab xeexkat la boo xam ne du mas a dellu gannaaw te du mas a jubóog ab noonam bi nga xam ne mooy doomu aadama boo ko yëkkati woon ba ca kaw nga nërmeel ko ci suuf day daal di faxasuwaat ci saa si daal di jóg songat la du tàyyi du sonn képp kuy jaamu yàlla nee na dana la fexeel na muy def mooy day fexe ba doo ko fi defee danaan la doo ko fi defee soo lànkee ba def ko mu ne la gaawantoo ko ngir mu bañ a aw yoon su fekkee ne teeylu nga ko mu ne la bu yéene ji sell won ko nit ñi wala nettali leen ko soo muccee ci loolu mu ne la naw ko waaw fu ne daal dana la fa jaar ngir yàq sa jëf moo tax nag mu ne kon dee ko bàyyi xel foo toll di xeex ak moom saa bu ñëwee ngir yàq sam xel na nga muslu yàlla saa bu la andilee xalaat yu ñaaw rek na nga muslu ci yàlla ndax nee na mi ngi mel ne ab dawkat boo xam ne borom moo ko xiirtal ci sa kaw soo bëggee mucc boo yewoo da ngay dem làqutu ci borom su ko defee mu aar la waaye am na muy demee bu dee yaag moom képp la mën na laa lor indi misaal ci biir siis indi misaal ci Balaam ñoo ñu nga xam ne demoon nañ ba sori lool ci xam-xam ak jaamu yàlla waaye gis nga fa mu leen jaar ba yàqal leen mu ne nag li ma leen di wax daal mooy bu leen wóolu mukk pexe seytaane feek yéen a ngi dund feek seen roog yi taqaliwut ak seen yaram bu leen wóolu pexe seytaan ndax nit ki ba waxtu bi muy génn àdduna seytaan du ko bàyyi foofu sax dana ñëw topp ko ngir bëgg koo xañ jaamu yàlla yi mu fi doon def wala bëgg koo génne ci diina ci ñenn ñi nee na daf leen di gëmloo yoo xam ne diine nangu ko dem di jël gëm ne laneen looy def wala looy wax moo gën a kawe moo ëpp bi yool alquran loolu lépp ba tey nee na ci pexe iblis la bokk nu ñuy def ba mucc ci moom la ca jiitu wala bokk na ca fexe ba bokk ci ñi nga xam ne moom nee na mu mënalu leen dara iblis am na ñu wax ne moom mënul ci ñoom dara illa ibadaka minhumul muxlasin soo fexe ba bokk ci ñooñu su boobaa da ngay daal di mucc ci moom fexe ba sa lépp looy def na yàlla rek a tax sayidna yusuf alayhi salaam kadalika li nasrifa anhu suua wal fahsha lu tax innahu min ibadina al muxlisin wala muxlasin ñaar yëpp ñëw ginnaaw seytaane yaamurukum bil fahsha bisuui wal fahsha innama yaamurukum bisuui wal fahsha moom nag suñu borom wax ne li nasrifa anhu suua wal fahsha ndax dafa bokk ci ñu sellal ñi te ñu sellal iblis moo waxal boppam ne mënalu leen dara kon ku fexe ba dugg foofee da nga mën a mucc ci moom am na borom xam-xam boo xam ne borom xam yu bari dañ koy wax ne iblis bi muy wax ne fu na dana leen fa jaar tudd na wàlli ñeenti wàlli ndeyjoor càmmoñ kanam ak gannaaw waaye tuddut kaw tuddut suuf am na ñoo xam ne ni ñu ko firee mooy képp koo xam ne kii boole nga ñaar yi muy gëm yàlla ngëm gu sell wéeru ci moom di ko jaamu gu wér di nangoo sujjóotal yàlla muy suuf si nangoo sujjóotal yàlla muy jaamu gu sell ba noppi nag wéetal ko di wéeru ci moom tàllal sa loxo di ko ñaan nee na kooku seytaan du man ci moom dara wàll yépp tudd na ko ba mu des ñaar yooyu di dimbali ko nag ñaan waaw su ko defee kon fa ñuy teerale ji rek ab tënk lay doon diggante aadama ak iblis mënees na cee jële ay bind yu bari bokk na ca ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ci ñoom ñaar am na njuumte lu mu def bu dee aadama sax la ñuy wax iblis juumut aadama moom dafa juum dafa fàtte ba noppi ñu nax ko waaye mu def luñ ko tere woon iblis nag moom la mu def moo ko tey waaw kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am na loo def waaye kee dafa fàtte ñu nax ko kii nag la mu def moo ko tey su dee aadama nag yàlla dimbali na ko moom mu am woyofu tuub ñu jéggal ko kee ak réew mi yokku ñu far ko rëbb mënees na ci jànge ne daraja dëgg daal mooy fexe ba jubóog yàlla waaye toroxtaande suufe dëgg mooy wàcc yoonu yàlla iblis ku kawe woon la ndax ma nga dëkkoon ak malaka yi di jaxasoog ñoom suñu borom ba mu lànkalee suñu borom mu wàcce ko ba mu gën a torox ñëpp mënees na ci jànge ne sab noon bu ñëwee di la laabiire wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin sab noon saa bu ñëwee di la laabiire bu ko wóolu mukk ci àdduna su ñëwee indi weneen melaw wu bokkut ak wa nga ko xamee woon jàppal ne dalaa bëgg a lor wala mu bëgg laa jariñu xéewal saa buñ ca tollee nañu fexe ba sàmm ko ndaxte kat suñ ko ñàkkee mën naa am amaat bi duutu yomb Adama dañ koo mayoon aljanna mu dëkk fa leen rek lañ ko waxoon ne ko bu ko jege léegi nag ba mu soobee suñu borom mu jëlee ko fa fi mu ne nii ngir delluwaat fa da koy jënd te bu jëkk dañ ko mayoon
kon xéewal saa boo ca nekkee sàmm ko ndax mën naa am boo ca jógee amaat ko boo ko ñàkkee amaat ko du yomb waaw su ko defee tamit mënees na cee jànge ne xéewal yu bare bari jëmmi wér-gu-yaram ci boppam xéewal la goo xam ne gi boo ko amee sàmm ko ndax boo ko ñàkkee mën naa am moo indi la fitna ju rëy liggéey bu baax boo ko amee sàmm ko ndax yombut waaw àndandoo yu baax ak lépp lu baax rek gépp xéewal gu baax goo xam ne gi am nga ko rek sàmm ko ndax boo ko ñàkkee mën naa am dootu yomb ñaan mënees na cee dégg ne ndekete lu ama am maanaa la lu ama am solo la iblis li muy dëng lépp li muy ñàkki teggin ba ko suñu borom sante mu taxaw lànk am lum soxla jàkkaarloog moom ne ko may ma ko da ko koo may te moo ne lam koy wutee du ak njub waaye teewut mu nangul ko lu tax ñaan day loo xam ne suñu borom daf ko bëgg ndax yaa ngi koy seedeel ne ko man kat am naa yitte am naa soxla mënuma koo fajal sama bopp yaa ma ko mën a fajal kon fajal ma ko loolee lu ko neex la kon nit ki lu mu bari ay bàkkaar iblis a ko yées te iblis ñaanoon na yàlla mu may ko jaamu yàlla lu mu bari bu mu la wor la am solo dëgg mooy fexe ba ñaan yàlla mu nangul la te may la mujj gu rafet ñu bàyyi xel nag tamit ne lu man di xew coobare yàlla nag law feeñal foofu diggante aadama ak iblis coobare la jëfandikoo ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am na lu mu def kee mu baaxee ko mu tuub mu nangul ko kii nag mu muur am xelam mu gën a fetteerlu gën a nuur ci ak ndëngate kee mu mujj tànn ko inna allaha stafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imran mu ànd ak ñooñee kii moom mu yóbbu ko ci asfala safili te bu ko neexoon mu xiirtal ko ci mu tuub waaye neexu ko kon coobare suñu borom moo feeñ foofu la am borom xam-xam boo xam ne day wax ne aadama suñu borom daf ko dugaloon aljanna mu def lenn luñ ko tere woon mu jëlee ko fa léegi nag ñun su fekkee ne dañoo dëkk ci def lu ñuy tere ba noppi nag bëgg a dugg aljanna ndax loolu moom xel dana ko nangu kee moom fa la dëkkoon lenn lu mu def moo tax ñu jëlee ko fa ña fa demagut dëkk ci di def lu ñuy tere ba noppi nag gëm ne dafa lañ jëm loolu lu ma tax xoolaat tasilu dunuba ila dunubi wa tartaji daraja aljinaani biha wa fawza alaabidi wa nasita an allaha axraja aadaman minha ila dunya bi danbin waaxid kon fi ñuy tëje mooy suñ dee settantal qisab aadama ak iblis suñ ko xoolee baax a baax ak yeneen qisa yi nga xam ne alquran indi na ko yépp dañ cee war a jëlee ay bind qisab aadama dañ cee war a jëlee ay bind te bokk na ci yu ñu doon tudd ak yeneen waaye wurta doon loo xam ne dañ ciy jaare bay dal ci kaw aadama wala ñuy dal ci kaw xawwa di ko yedd naan lu tax mu def lii lu tax defut lii ñenn ñi dañu gëm ne xawwa dañu gëm ne jigéen lu dal doomu aadama ci ak coono texee di fii ci àdduna jigéen a ko yóbbi ndax ñun aljanna lañ dëkkoon jigéen moo ñu fa jëlee nangam ak nangam yooyu yëpp njuumte la suñu borom moom la soob mu am lum ñu bëgg a jàngal jaar ci aadama ak xawwa ak iblis mu mel ni film boo xam ne aadama mooy acteur principal ngir xamal ñu ne kat mbir maa ngi nii lii boo ko defee fii lay mujj boo defee nii lii la lay jural su ko defee mu doon ay bind yoo xam ne mënees na si jàng yu jëm ci pas-pas jaamu yàlla lu jëm ci jikko lu jëm ci dunduk àdduna gi yooyu yëpp mënees na ko jàng ci biir xisab aadama ak iblis su ko defee nag aadama moom mooy ka dundu mettit wax ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la dundee woon mettitu yàq maanaam nasaxal ak tabanni da ko dund ci dund gu metti waaw sa soxna doom koo xam ne kii sa doom la woon yaa ko doomoo woon yore soxna wàcc ko ñu ne la jël ko mu dund ko ngir lan man caa jógee kenn ku ci nekk xam ne kat lii nii la demee loolu dafa xaw a niroo xisab aadama bi nga xam ne suñu borom jaare na ci ngir jàngal ñu yu bare bare su dee iblis nag suñuy jàngat xissa bi ngir lan ngir gën cee xame ak njubadeem ngir gën cee xame ak tilimam gën cee xame noonu gi mu noonu doomu aadama ba gën koo mën a moytu ndax suñu borom kat dafa mel ni wàccoo na ak ñun bam ñu nettilee fa iblis jaar ak aadama ba génne ko aljanna lam sa teg ba xisa ba jeexee ya bani aadama laa yaftinannakum ash-shaytaanu kama axraja abawaykum min aljanna mbir maa ngi nii kat kii kat seenug noona inna shaytaana lakum adu seenug noona fii la jaara seen maam kon foogu leen ko fexe leen ba bu mu leen nax ndaxte gis ngeen fi mu jaar ak ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon kon moom tamit loolu mën na ko ci jàng
laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. noo ngi tënk di taxawlu foofu ndax xam na ni waxtu wi jot na, di jéggalu nag ci lépp loo xam ne ak des la wala ak yées la, nekkutoon yéene, bëggoon nañ mu gën fee jot, bëggoon nañ fee mu ëpp fi njariñ, waaye xañ na àlloo ji gàtt ak làmmiñ ñu fasu moo ñu ko yóbbee. yéene rek lañ doon doxee. di jéglu bu baax a baax di ñaan suñu borom mu dolli ñu njéggal ak yërmande te nangu ñu suñu koor, te lépp loo xam ne aw tiis la ak naqar la, rawatina tolluwaay bi ñu toll, suñu borom teggi ko ba mu set wecc, mu dem ba faawu te bañ a del soti ba mukk. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi muhammadin wa alihi wa sahbihi. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Abibullahi Jatara ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne indi nga ko mu fees del. nga doon waxtaane meloy saytaane ak ay pexeem, mu doon loo xam ne soo déggee ñu tuddal turu waxtaan wi mën na laa jaaxal, waaye ku déglu waxtaan wi xam ne lu munta ñàkk la, lu ñu war a waxtaane la. ndax am gum am njariñ ak fees goo xam ne fees na ko dell ak ay njariñ. ci tomb yi nga xam ne moom nga junjoon ne moom nga ñuy indil, nga indi ko indin wu yaatu woo xam ne kawe na jort, muy jëmmi saytaane ak baat yi nga xam ne moom la nirool. nga leeral ñu lan mooy baatub jinne fi mu jógee ak iblis ak jëmmi saytaane ci boppam, lenn ci meloy saytaane ak doomu aadama nekk gum nekk ci diggante saytaane ak sunu borom. loolu nag ni ñu ci yaatale dafay mel ne da nga koo tënk ci aaya alxuraan bi nga xam ne yi nga xam ne indi nga ko yépp. aaya bu sunu borom indi rek di ci digal nit ki ngir mu jaar ci yoon wu baax, saytaane dafay taxaw dox digganteem ak aaya booba ngir mu jaar ca yoon woowu. muy nit ki li ko sunu borom digal ci mu jub, saytaane da koy taxaw ngir dox digganteem ak jub. su ko digalee muy wéetal yàlla di sikkar, muy dox digganteem ngir ak sikkar ngir di ko sàgganloo. su ko digalee ngir muy wéet, mu fexe ba di ko bëggloo ak jaxasoo. su ko digalee ak maandu, mu fexe ba di dox digganteem ak maandu, di ko yóbbu ci ak maandoo di ko. nga xam ne dafay mel ne daal saytaane moom ni mu fexele woon doomu aadama ca cosaan ba jële ko ci fu neex fa mu nekkoon, noonu la fas yéene dox digganteem ak mu dellu fa. loolu lu mat a xam la, lu mat a am lu mat a bàyyi xel la. beneen tomb bi nga indi mu am solo loolu muy melooy saytaane. melooy saytaane nag indi nga ci daanaka lu mat juróom-ñeenti tomb, te melo wu nekk soo ko dee xool, su ko doomu aadama melee rek dafay doon jikko joo xam ne kon ci saytaane la ko jëlee, te jikko jooju su ko toppee mën na koo yóbbu sawara gi nga xam ne mooy pexe yi ko saytaane yi pexeel ngir mu dem fa. waaye bi ci njëkk nga ne rëy ci ay meloom la, nga xam ne kon rëy jullit bi war na koo moytu bu baax a baax a baax. niki noonu tamit ñàkki teggin wala ak caay-caay gu fés, wala yàq, wala tas ab diggante, wala sàggan ci def lu baax, wala nay, wala bëri pexe yoo xam ne dafay rambaaje nit ñi ak di leen jaxase. yooyu yëpp ay pexe yi saytaane la yoo xam ne ak ay meloom yoo xam ne nit ki su ko melee na xam ne am na lenn ci melooy saytaane yoo xam ne mel na ko. beneen tomb bi ci des muy saytaane ak ay pexeem. saytaan nag pexe yim am rëy na rëyaay goo xam ne te bëri goo xam ne mucc ci jafe na lool, waaye li nga ko waxee rek li ciy tax a mucc rek mooy dellu ca sa boroom. ndeke saytaane du la fexeel rek ci mooy loola, boo ko rëccee ci mooyoo tamit dana fexe ba lu baax li ngay def mu orienté la ci melokaan yoo xam ne doo ca am tiyaaba wala doo ca am lu baax. dana fexe ba ni nga ko indee muy yu bëree bëri dana fexe ba boo dee jaamu yàlla wala ngay julli mu fexe ba di la defloo ponk yi defin woo xam ne du bokk ak ni nga ko war a defe ni nga ko misaale léegi ci rukkoo wala sujjóot wala yu demee noonu. bu fekkee mucc nga ci yooyu yëpp ba doon ab jaamu côté yàlla bu mag, mu fexe ba naw loola jaamu yàlla gi, maanaam fexe ba li ngay def soo wéetee ne man kat nekk ci ñu ragal yàlla li la bokk, mu dox sa diggante ak lu baax. su fekkee ab joxekat nga, mu fexe ba naw loola li ngay joxe. su fekkee ne
ab jokkatu mbokk nga mu fexe ba gis loola sa bopp ci ne yow mii kat ku mën a defar ab diggante nga naw loola su ko defee melokaan woowu daal di yàqu. mu mel ne li nga wax lépp daal soo ko dee xool saytaane tamit dafay jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne moom lay àndal toujours te sëriñ bi di ñu ko misaal mu ay jikko yu taxaw ak doomu aadama yoo xam ne luy may doole saytaane la ci nit ki ba mën koo jàddaloo. ni nga ko junj bokk na ci rëy, bokk na ci bëgg àddina, bokk na ci ngistal, bokk na ci ndéggtal, bokk na ci aaw muy naw jëf. yooyu yëpp suñ delloo ci njàngaleem sëriñ benn bu ci nekk leeral nañu lan mooy rëy, wax ñu jàngoro ji ba mu fés, mu wax ñu niñ koy moytoo. te yooyu jumtuwaay la yoo xam ne saytaane da koy jëfandikoo bu baax a baax a baax. bokk na ci melo pexe saytaane yi muy fexeel jullit bi ba bu koy def mu yàqal ko, su fexe na ba xañu ko mën a jàng alxuraan. maanaam su fekkee ne tàyyelloo na ko ba du jàng alxuraan dana fexe ba bu koy jàng mu gaawal ko. su fekkee tàyyelloo na ko ba mu doon koo xam ne mënut a fexe ba du joxe alalam, waaye dana fexe ba mu di ko joxe fu farataw. maanaam bu koy def du ko seet ñi ko gën a yelloo mu def ko, waaye da koy def ci foo xam ne ci puukare lay doon. danay fexeel nit ki tamit ci di ko demloo màkka lu bari te fekk am na yiw wu gën a ëpp ci moom dem màkka ci di naafila ji, muy dimbale nit ñi ñàkk ñoo xam ne ñu ngi ci wetam. loolu tamit ci pexe saytaane la. dana ko fexeel tamit mu doon nit koo xam ne day parparloo ci biir ay bokkam wala ay jegeñaaleem wala ak yu ñu demee. loolu lépp it nag li nga ko mujjee mooy li nit ki mën a def ba mucc ci pexe saytaane yooyu yëpp mooy fexe ba jege sunu borom, te mooy lépp looy def nga def ko ngir yàlla. nga fexe ba daal xeex ak sa bakkan ak sa xel, ndax yooyu yëpp maanaam bànneex ak bakkan rek moo ciy dugal nit. ndax boo xeexee ak sa bakkan ak sa xel ba fexe ba li ngay def lépp nga def ko ngir yàlla te bañ cee dugal benn fepp ngisal, da nga mucc ci saytaane, da nga mucc ci ay pexeem. loolu nag mooy li nga xam ne jaam bu góorgóorlu dëgg moo ko mën a def. loolu daal kon bind la boo xam ne ay bind la yoo xam ne sëriñ Abibu indi na ko muy ñetti tomb yu am solo yoo xam ne leeral nga ñu lan mooy saytaane ak ay pexeem ak nan lañ mën a def ba mucc ci moom, ak it sëriñ bi nim ñu jàngale niñ ko mën a moytoo. loolu doonoon lu am solo loo xam ne kon jariñu nañ ci bu baax a baax. yàlla dimbale te gën a yokk sa xam-xam, ubbi sa dënn. ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci taxawaay yi ak ci liggéey bi ci saa su nekk, saa su ko mbooloo mi soxla muy daayira bi. kon su ko defee incha allah dañuy leeral waxtaan wi nga xam ne moo war a am suba. sëriñ Mamor Mbàkke mu sëriñ Amdi Gaawaan war koo andi muy al quwa fillah muqawamatuhu wa asharuhu fi dawi taxaalimi Cheikhul Xadim. lan mooy ak mbokkoo ci lislaam ak yan jeexeet la am ci njàngalem ci ni ko sëriñ bi jàngalee. loolu yaakaar naa lu am solo la loo xam ne mbokk yi incha allah bu ñu ko toppee suba ci bu juróomi waxtu tegalee fanweeri minute dana leen amal njariñ. képp koo xam ne bëgg nga laaj ab laaj ci jataay yi nga xam ne fataawaay yi am ci kanam, man nga woote ci numéro yi muy 77 678 57 66 wala 77 295 24 77 di ay numéro yoo xam ne whatsapp mi ngi ci. laaj boo ci yónnee rek bu jataay fataawaay yi ñëwee danañ ko tontu incha allah. kon ñi ngi sant mbokk yi ñu doon topp ci rajo yi ak télévision yi ak site internet yi, di leen sant di leen gërëm, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. على سيدنا